So
est-ce que yéen a ngi cool tey la tey Thiès kaay dis yàq na leen de tey la tey Amady yàq na leen ba ngeen yàq na Maodo Malick nga woote Amady yaa ngi di problème ne foofu nooy na mar Amady maa keneen dina ñëwaat di defati Thiès ah Amady yaa ngi di problème de ah est-ce que keneen dina ñëwaat defati Thiès ah parce que yi ngi fi créé nii ah xanaa promoteur bu ñëwati rek fekk na woo 10-10 lu ko mooy rek dina ñu defal bagage de jërëjëfati Mame Ndiaw Diouf Baytil ma jigéen boor Ali ma jigéen boor Sën Seck ma jigéen boor jërëjëfati peccum liir peccum gi su neexee Jimbagi wa sama bàjjen jigéenu Dame Sène fii la dëkk But
ma ñu la taal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Diamant Noir ma ne ku bëgg ñu la taal waxal woon. yaa jëfati ko ne jërëjëf Maria Sine. aju fàttali rek. Balde Faramaren ca Dakaru. aju wax ñi nga xamante ni dañu bëgg a ticket. bu ñu ticket Dakaru. bu ñu laajtee c'est euro. wala ñi nga xamante ni xam nañu c'est euro. bu ñu dikkee dinañ am seen i ticket. Mom,
Mana Arab
jaajëfati alors